البخاري وتأتي التي لنا بالبلد. السلام عليكم ورحمة الله. سقينا بسنت الله بشرف صلى الله عليه وسلم يا رسول سيدنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني. yàlla yokk yërmande ak yërmande ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal yàlla yàlla yokk ñu xéewal ak sutura yàlla nañ ko teewee at yu bëri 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 kullu aamin wa antum bi xayr. gannaaw loolu wax dëgg ñu ngi ndokkeel waa kër gi ñëpp ak waa dëkk bi ci daara bi nga xam ne lépp liñ fi def lu neex jullit la yaakaar nañ ne lu neex yàlla la yàlla fekk lu neex yàlla. ñu ngi ndokkeel Seydina Cheikh mi nga xam ne moom tey moo ay daayira wax dëgg yàlla yëgal mi ko tamit sawar si trop muy loo xam ne defal na ko fi yaakaar naa daaw fekkee ko doon yàlla ñu fekkee at yu bari si gën nga rafeti fekkee yi ak ñi nga xam ne ñoo ko fi teewle si ñëpp yàlla fay leen nañ jële yokkute ci zahir ak si baatin. su ko defee tey daayira bi gis nañ ne tey moom jàngkat yi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax dafa mel ni dañoo aara doo ñëw neex na trop dëgg yàlla ginnaaw bu ñu sante yàlla def siikar te mooy zikru laa ilaha illallah nga xam ne moo gën si lu làmmiñ di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli laa ilaha illallah. xanaa li gën si loo xam ne man wax naa ko man ak yonent yu njëkk lu gën si lu làmmiñam wax moom yonent yàlla Muhammad ak lu gën si lu làmmiñam ak yonent mu mos a wax mooy laa ilaha illallah. moo tax boo demee ci borom mursid muy wax ne moom mooy afdalu wujuhi dikri wa qawlu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu illahu ilma kullu zil maani te maani yooyu muy wax boo coono si lu bëri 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 mu coowee si maani yooyu lu bëri bëri mu doog a wax ne li may coow nii yëpp li koy dajale mooy laa ilaha illallah wa qawlu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu illahu ilma kullu zil maani mu ne kaana liza alaamatul iman mu ne loolu moo tax laa ilaha illallah nekk alaamatul iman nga xam ne boo ko xasee wax rek julli di ñoom bokkoon nañu la so muy baat boo xam ne yomb na nii ci làmmeñ waaye lamboo na njëriñ yu bare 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 ndax diine ji ñu nekk mooy diine islam baat boobu mooy siy dugal nit ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy dugal nit ci l'islam nga xam ne nit ki su ko xasee ba wax bokk na ci jullit yi su ko xasee ba wax am na droit laal alquran kaamil bu jàppee su ko xasee ba wax am na droit jàpp dugg ci néegu yàlla su ko xasee ba wax am na droit bu génnee adduna jullit yi topp ba denc ko su ko xasee ba wax am na droit jullit yi xaritoo ko waaye ñu mbokkoo ko di mayante ak moom soxna nga xam ne su ko waxagut yii yëpp bokkut si ginnaaw googu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dañ koy wax suñu waroon da ko wax ne ko bul laal sama kaamil bul dugg sama jàkk yi jullit yi mu ngi leen bu génnee adduna bu leen ko taxawee bu leen boolante ak moom si dara kon moo tax ku koy wax na nga koy yëg bu baax xam ne moom mooy lu gën si lu làmmiñ di wax moo tax itam zikarkër yëpp nag zikarkër yëpp laa ilaha illallah la ñuy ubbee tey tamit ci la ñuy deferoo moo tax boo xoolee si lislaam daanaka woote buñ mos a wuyu rek ci laa ilaha illallah lañ koy woote koo mos a dégg mu woote ñu wuyu ko ci islam rek si laa ilaha illallah la woote bu ko defee kon moom lañu ubbee jotaay bi ginnaaw bu ñu sant yàlla mooy jàng fatiha def laa ilaha illallah tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk si jaamu yàlla nga xam ne ibnu muhayyab dafa wax ne mooy jaamu yàlla gi gën madihu nabiyillahi ak taabudi moom dam ne mooy jaamu yàlla gi gën a sell boo demee si xasida gi nga xam ne dégg naa ñu koy woy mooy jamono yi may agsi mooy lil aashiqiina la waahidun lam yashfiha ila salaatu ala nabi muhammadi borom dafay wax ne walzam madiha muhammadi hubbantahu walzam na ngay taqoo madiha muhammadi tagg yonent yàlla muhammad hubban te boo koy def nag bu ko def ngir ñu dégg la bu ko def ngir dara danga koy def fekk bi ngay tagg yow sa xol bi mu ngi sopp moo tax tagg yonent bi nga xam ne borom dana si jëriñu mooy bi ànd ak cofeet
wal sax madiha muhammadin hubban ànd ak cafee soo ko defee tafus da nga tax man gawsu mu ne caxe du am mukk ilaa fi madihi muhammad lu dul si tagg yonent yàlla muhammad mu ne loolu ci la taxe di am ndax benn arab daf ne ko man tagg naa la ba sonn gis naa nit ñi tagg la ba sonn waaye tagg yi benn àggul ndax kenn mënatu laa tagg lu tax kenn mënu laa tagg mooy sa borom moo la tagg xam na taggee nag la nit lottu si tagg la ku yàlla tagg nit dootu ko mën a tagg mu ne ko yàlla moo la tagg ne la wa innaka la ala xuluqin azim te loolu li muy gàtt gàtt amul téere bu ko toll lu bindkat mën a bind téere loo bind lu mu bari bari façon bayit yoo taalif lu mu bari bari xasaayid li ñu bari bari jotuñu ba innaka la ala xuluqin azim moo tax mu ne ko man dama gis ne tagg la daanaka bëri coow la rek waaye kenn mënatu laa tagg moo tax loolu ñu ngi leen si ñaax xam ne Sénégal moom bëri na ñoo xam ne seen bunt si yàlla moo tagg yonent yàlla moo bëri na ñu ci àgg nag bëri na ñu joti bëri na ñoo xam ci tagg yonent bi lay nekk ba àgg si yàlla su ko defee kon loolu te ñaara tagg yonent sallallahu alayhi wasallam foofu mu def ko liggéey daf koy bëri salaatu ala nabi moo tax boo ku ci jàpp daal insha allah te sellal ko da nga am fawzu nag moo am solo mooy texe yal na yàlla defal ñu fawzu daaray ni texe si ñaari kër yi texe si adduna texe si àllaaxira yal ni ko yàlla defal su defee wax dëgg yàlla seen jàng yi moo dàq suñu waxtaan bi dégg nañ tamit madd yi nga xam ne wax dëgg yeneen ko madd ci Ibnu Muhayyab bi di ci gën a ñaax rek ñu gën a rafetal baat yi wax dëgg baat yi rafet na waaye ñu gën ko rafetal su ko defee dina baax lool ndax borom téere boobu moom it li mu wax si yonent yàlla Muhammad lu jotal la tagg yu xóot la ko tagg muy nu ma xëyee gannaaw loolu ki nga xam ne moom mooy suñu buntu ci yonent yàlla Muhammad mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ki nga xam ne mooy suñu buntu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy suñu maam Alaaji Ahmad rahmatullahi alayhi yenn yàlla yokk yërmande su ko defee moom tey moom lañ jegale daayira mu toll ak guddim gi nga xam ne guddi gi ci la génnoon àdduna comme ni ñu ko déggee tey ñu ñëpp mooy guddi goo xam ne ci la génn àdduna uy ji boroomam mooy guddi fukkeel ak juróom ci tamxarit di bëccëg fukkeel ak ñeent moo tax maa ngi doon déglu waaye àgguleen ba tey tagg ngeen waaye àgguleen ndax maa ngi doon déglu ba ngeen àgg ca ki nga xam ne moo taarixal wafaat gi nga xam ne moo taarixal wafaat Seydina Ahmad Tambédou waaye àgguleen ca foofu laa leen bëggoon a corriger moo tax daanu ngeen dafa am ñaari xasida yoo xam ne ci kanam bay daam lañ ko ñi ko tagg ci kanam bay daam la woon bu ci njëkk mooy tamassako bi abil habib yéen ñi ko xam abi Bakari Ousmane moo di ngalam beneen bi mooy bi nga xam ne moom la Jamil doon yëkkati ne nga xam ne mooy arihu annooru barxin bada am riyu zamaan moom tamit ci kanam bay daam la ndax boo déggee borom mu naan ko ab xaaka rabbuk yàlla na fi yàlla yàggal nga xam ne si kanamam la bii tamit ki nga xam ne moo ko taalif mooy suñu baay Alaaji Ibrahima Sall nga xam ne ku ne ci ay rimaan xam nga lim fi liggéey ku nekk gis nga ñim defar ñim jàngal nga xam ne dafa jàngale ba màgget nga xam ne bi muy commencé yor daara ci ay rimaan boo ñu bëri juddooguñu mu jàngal fi ñu bëree bëri ñu xam ne ay kilifa lañ yar leen tarbiya leen jox leen tariixa bi ba tey gis ngeen ziyaara dañ ko defal nu mu amee solo kooku moom daf ne su ngeen di jàpp leen bay daal moom balaa ñu daf ne tamassako jàpp leen bi abil alhamdulillahi muhtil fadli mufidu liman yasa'u min alhamidi mooy xaytam waaw loolu commencé xasida gi def ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy joxe ngëneel muhtil fadli anal fadli bi yadillah yàlla moo yor ngëneel moo tax ba demee si borom yaqutatul farida mu ne Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu tariixa bii ko yonent yàlla Muhammad jox ci ndigalal yàlla daf ko koo joxee ci ngëneel bi ma di fadli nga xam ne amul benn effort bu Cheikh Tidiane def pour am tariixa bi dafa toog rek ci ngëneel la ko yëkkati rek jox ko moo tax mu ne
ba mu ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy joxe ngëneel mu'til fadli muxsiso liman yashaa mooy joxe ngëneel ku ko soob anal fadli bi yadillah yu'ti man yashaa muxsiso yuxsiso liman yashaa moo koy jox ku ko soob moo koy xañ ku ko soob mooy xañ itam moo tax mu ne moo jox ku ko soob mooy xañ ku ko soob ku amul ngëneel yàlla moo la xañ waaye ku am ngëneel yàlla moo la jox loolu la summa salaatu mu ne al-muxtaari kin mudar Belaaji Ibrahima mu ne mu ngi def salaatu ala nabi mu ne mu ngi def salaat mu ngi ñaan xéewal yàlla na dotteeku ci yonent yàlla Muhammad ki nga xam ne moom la yàlla tàll mu bokk ci Bani Mudar wa alihi sahbihi ahlil huda wal karam mu ne itam yàlla defal salaatu ali Muhammad ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam mooy ahlu bayti ak ñi nga xam ne ñooy ay sahaaba tamasaku mu ngi noonu bi abil habib yéen ñi ko mu ne da ngeen jàpp si abil habib mu Belaaji Ibrahima Sall mooy wax loolu mu ne tamassakoo jàpp leen bi abil habib yi ci bàyyi habib mooy bayda ndax ñetti góor yi mu fi bàyyi ki ci magoon mooy habib mu ne jàpp leen si moom yéen ñi ko xam waaw yéen ñi ko xam abi bakr Usman moo di ngalam mu ne kooku mooy abi bakar mu ne abubakar ak abu Usman bàyyi abubakar ak bàyyi Usman kooku mooy ngalam nag tëggi ñoo ko xam tëggee xam wurusu ngalam samsu sarihati mu ne kooku jantu sharia la bal sayqu tariqati bal sëriñu tariqa la nga xam ne tariqa bi am na ci cër bu rëy rëy bahrul haqiqati géej la ci xam-xamu haqiqa mooy kii yéege ay xaritam mi ne ba mooy ko xam ne boo ko xaritoo daf laa yégal ci yàlla samhun sarifun mu ne ba samhun ku tabe la te tabe ci jikko yi yonent yàlla Muhammad tagg la bokk sarifun mu ne ku tedd la moom bay daam aqu xilmin wa haybatani aqu xilmin borom lewet la wa haybatin ak wegeel maanaam loolu nit yàlla dafa koy may dañuy xam hayba ak hilma aqu xilmin wa haybatin aqu xilmin wa aqu haybatin boole lewet lool waaye ñàng lool loolu nit yàlla loolu la yàlla dafa mu ne loolu la am na mu ne bay daam dafa amoon xilmu am hayba aqu xilmin wa haybatin ko boo baaxee ci moom boo neexee ni yàlla bëgg booba moom ku lewet la waaye boo génnee sharia nag ku ñàng la ci yow wa mu'minun mu ne jullit la haynun ku nooy la laynun ku yomb la feeg yéen ngi jubal maanaam feeg nga xam ne soppi ak taalibe yi ñu ngi jubal su boobaa bay daam ku yomb la ku lewet la ay yow sawaa'u fiihi guneel mag ñëpp ñaar ci wetam mu ne guneel mag boo ñëwee ci wetam da nga fekk gune da nga fekk mag wa min xasaa'ifihi bokk nañu ay jagleem hawsul ulumi waaye yow da nga wamin xasaa yi si awsuloo loo mi ma an da nga ma yàkkamte waaye xas ba nga boroon a jëluloo ko mooy yallaahu ya rahmaanu man bil mustafa xad jeetana bayda mi doon sang bi ñam boobu moo dëgg yallaahu ya rahmaanu man bil mustafa ok xad jeetana bayda mi doon sang ñam yaa xawmana kay leen ñi jooy sa période so sangi jooy dundangi jooy te jaami ko mu ngoog boobu mooy bay dama yow ko ñi bayee fii diini na mu ngoog lii doy na waar ñin mucc nañ nekk ci bii la Belaaji Ibrahima taalif bi nga xamal ne Belaaji gaañu na bii mooy guddi tey gi xasida gi ci dëj bi la ko taalif wala boog faneen dëj gi wala gannaaw bay daam mu ne yaa xaw ma naa kay leen ni jooy soppeeb yoneen suuf saa ngi jooy duniyaa ngi jooy mu ne yéen sama nit kay leen ni jooy sopp yonent yàlla Muhammad bi ndax banaam ko soppal yonent yàlla Muhammad moo naa dégg sa Usmaan mu ne banaam cër bi ma am Seexu Tijaani moo tax cofeelam bi ci yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa nëbb moo tax nit ñi xamuñ cofe waaye bu daan gàmma si la nga xam ne ku sopp yonent yàlla Muhammad la ndax bokk na si li ko yonent yàlla Muhammad jagaloon mooy bi gàmma bu wóyee burda ku dégg baatam sa yaram xaram na safar bu daa gàmmu tey ji ba di way yoneen
subaatam jibee dal di rus loo xalam wax na Tooba yi yow continuer bayam daa xam borom daa xam yoneen ak Seexuna yi jaan ba bar jël ay meloom ray ay jigam demal olof la amul firi demal gaaw nax naa la loo taa fi gis lu mel ni moom ndax ay jëfam ak ay waxam daa taaraxoon lan leen ñi xam am kam la xoon doo gis ci moom ak gantalu doo leen ko moom daa gis ci moom loo dul xam ab tab mooy lan mooy ku tabe maanaam ku tabe la ko xam ne boo ko dee soxla du la gàntulu waaw continuer muqaddam la xoon beneen muqaddam noonu ci tariqa sunna Cheikh Ahmad Tidiane muallim la xoon jàngalekat la woon ci sa murabbin la xoon yarkat la woon dafa yar leen ñi xam ñoom ñoo ko xam ñoom ñoo ko ne loolu bu ci jaaxle demal nga xam ku dundoon ak moom rek nga laaj ko ko xaafis la ku xoon mokkaloon alquran la xaamid la xoon jaamukat yàlla la woon xaalim la xoon borom xam-xam la woon kersaag la ak nooy itam ngir seen borom am kersa lool lewet lool nooy lool ngir yàlla is qawmu la zakatina fi asrina sarwaaxu bal man dunahu man maa ko xam mu ne ko xam ne ku mel ni moom dootuñu ñëwal ci suñ jamono ji xam naa laa taatina fi asrina sarwaaxu bal man dunahu man maa mu ne koo xam ne ku jege ku mel ni baylaam la doo ko fi gis waaye ku ko gis rek ngay gis mu ne loolu moom maa ko xam surafaaw yeeg ñi nga xam ne ñooy ay sharif miskin yeeg tumaranke yeeg jege ñaare yeeg soppe mi ñëw muy jëmmaña mu ne ñoo ñëpp dañ daan nekk ci wetam sharif yi bu ñu ñëwaan fii dañoo bokk moom dafa bokkoon ci ñim daan dalal ñi ko daan dalal moo tax mu ne surafaaw yi ak miskin yi ñi nga xam ne dañoo ñàkk nga xam ne bu ñu soxlawaan dañu ñëw ci moom mu may leen nga xam ne dégg naa sama benn maam nga xam ne moom moo doon borom këram kooku soxnaa la bokkoon mu ne moom mos naa xëyee benn njël bi mu war a togg laajkat ñëw bayraam jël ko jox ko mu ne kon moo doon jox miskin yi ak tumaranke yi tumaranke mooy koo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi te xamul fi kenn amul fi dara mu ne ñoo ñëpp buñ ñëwaan moom moo leen naan dalal kon ñun fuñ jëm yàllaahu yo bu jégalee tey bàyyi leen yal nañ ko ba may koy ngëneel ak ay ngërëm kulluhu fi najlihi azwajihi ashaabihi ahibaihi yow mi yërëm mu ne ko yàlla na nga ko yërëm waaye gannaawam mooy ay doomam ak i soxnaam ak i soppeem yàlla na nga ko ci wuutu maanaam li ñuy wax ne yàlla na yàlla xaar ko ci ñim yàlla yàlla wuutu ko ci ñim fi bàyyi loolu la ñaan bay daama yow ko nuy bayee fi diini naa lii doy na waar ñun mujj nañ ñàkk juróom kay leen ñu mooy ci ay donoom ndax ay donoom bu mooy ci ñoom loo gis ci ñoom loo doon xalam demal yal nañ ko may moo seexu naa fii xel yi na ay kajëray ak ay ñoñam Fatum ga moom yeddul la woon ci tamxarit foofu la yeddul la woon ci tamxarit fii l'arbaa ba'da al-'ishaa mu ne Fatum ga moom bay laaj Ibrahima day boole olof ak arab Fatum ga moom yeddul la woon yeddu mooy fukk ak ñeent yeddu mooy fukk ak ñeent mag ñi dañ doon jàng ni ñuy tënkee chiffre ci arab yeddu yaa 10 la del 4 10 ak 4 boo ko boole moo la ñu 14 mooy fukk ak ñeent la ci tamxarit la ci la faat yeddu la woon ci tamxarit fii arbaa guddi àllarba la woon baadal isha gannaaw bu ñu julee gee fii arbaa baadal isha te arbaa baadal isha njëkkug tëddam mu ne loolu moo tolloog badrun sasun mooy 1392 ci taarixam gën fi yonent badrun sasun ci taarixam gën ci yonent badrun sasun ci taarixam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonent bi mu gàddaayee Madina jëm Màkka ba léegi ba bi bayraam li gaañu boobu mu ngi toll si 1392 diggante fi gàddaay yonent yàlla Muhammad ak gaañu bayraam li moo toll si 1392 badrun sasun badrun da ngay gis da koy bindee baa ak doot
soo ko bindee loolu yàq nga daat lañ koy bind daat mooy nekk 90 ba di 2 lu mu ne 92 nga ñëw ci sasul sin go la war a doon ak sin go tooy sin go tooy gi mooy 1000 sin go di 300 boo ko boole mooy 1392 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddu 571 ci juddu yonent Yàlla Isa juddu yonent Yàlla Isa ba léegi mooy 2023 su ko def ñaari taarix yooyu ñoo fi nekk juddu yonent Yàlla Isa ak gàddaay yonent Yàlla Muhammad jullit yi nag dañ ne wax na ngeen di taarixaale ci gàddaay gi loolu ba demee ci borom xelaas ci daaji Maalik nee na waxat amara al haadi yonent Yàlla Muhammad digaloon na saxaaba yi ñuy taarixaale ci gàddaay gi moo tax mu taarixaale ci gàddaay gi ba duñ satan ci taarixam gën di yónent waaye rab gëmam yowmal xamis mu ne guddi àllarba la waaye bisu alxames lañ ko denc man qaamahu bi nafsihi fa sayxuna maalikuna moo jóg taxaw tey góotalam mu ngi noonu mu ne man qaamahu bi nafsihi mooy ki nga xam ne moo ko taxawee gannaawam mu ne mooy fa sayxuna maalikuna moo jóg taxaw tey góotalam moo jóg nekk kuutalam waaye nag ki nga xam ne moo nekk xalifaam mooy fa sayxuna muhammaduna mooy sunu imaam Muhammad tàmmee de mooy Mamadou Hum aywa ya rabbana la taqina gannaaw demam ya rabbana bul xeñ xeñ yoolab jullim comme day taw da ngay continuer am na fu may wax naan mbooleem ñi ñëw ci ay robam ci gaa yu baax xaamab limam xaamab doyam doo xam kenn kon loolu comme tey dafay bëccëg bi loolu la waaye dama la xam li ñuy tëjee rek mooy ñun almadundam soli ko li aw saybul mooy gis naa ne ma sax wala ismaani wa saxonali moñadil jaarama maama mu ne dundam bi almaara wala sayibu alma dundam soo dee ko lim aw sayibun alma wala sayibun mu ne boo xamul luy alma wala xamul luy sayibun mooy isnaani wa sab'una 72 juróom-ñaar fukk ak ñaar yàlla ñu tawlo ñu wone tuugan ji ko ci sant ngi mal ji ko ci sant ak ñett salaam